فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي. مبك جوليت ني نيوغي دنك سونو بوب دي دنك بيب جوليت راغال بروم بي سبحانه وتعالى ci suñu khutba bu wessu jangaton nañ lenn ci dundu Umar ibn al-Khattab bañu yeksi won ci njeexantal khutba bi ci ne Umar ibn al-Khattab bari wana kumu xëccol ci kaddu bari wana kumu werantel ba sax yenn say mu ñak deggo ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci xalaat du ci top de lepp lu ko yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam digal da ko dan def te lolu dana leer ci kanam ci yeneeni misal waye yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam dan na diso ak sahaba yi wala am bir mo xamne day ñew du doon mbir mo xamne day joge ci yalla nek am ndigal ñu war ko jëfé waye day nek lo xamne xalaat lañ cey doxal lolu bari waana bu amé Abu Bakr joxe xalaatam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe xalaatam Ali joxe xalaatam Usman joxe xalaatam ñeneen ñi joxe seen xalaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andak khalaatu Abu Bakr wala mu andak khalaatu kenen Al-Qur'an ñew andak khalaatu Umar ibn al-Khattab lolu cër la bu mu amé borom xam xam yi top nañ ko ci lo xamne wahyu dafa ñew andak Umar ibn al-Khattab ci gisinam ci lo xamne ëpp na ñaar fukki yoon ak juroom kon koku deug deug borom cieur la bokk julinn ni bokk na ci taxaway yoyu xam ngeen ne kuy aji makka da ngay tawaf kaaba gi so tawafé tawafi juroom ñaari tawaf la da ngay jéxalé ci fiñi wax maqamu ibrahim moy fi nga xamné fa la ibrahim don taxaw di tabax kaaba gi xam ngeen kaaba gi dafa njol da yaatu waye mit eppon na ni mu tollu kon bako ibrahim di tabax lu reey la won lu kawé la won mok ismaeil ñi and diko tabax wa iz yarfa'u ibrahimul qawa'id min al bayt wa ismaeil fan la ibrahim don taxaw ci kaw ben genre nek ñukoy tuddé maqamu ibrahim Ismaeil di taxaw ci souf diko jotali Ibrahim taxaw ci kaw diko awo di tabax Kaaba gi Umar ibn al-Khattab dafa setlu mune ya Rasul Allah teewon ku tawaf ba nopi rek ci fi tolok maqamu Ibrahim nga dadi fay julli ñaari rak moy ñaari rak yoy ñu xam tay Yonent bi alayhi salatu wassalam waxuko ci dara aya alquranul karim dadi wacc borom bi subhanahu wa ta'ala ne wattakhidhu mim maqami ibrahim musalla mota sayo tawafe ba pare da nga julli ñaari rakka ñu sopp lol nga def ko nga ci tari qul ya ayyuhal kafirun aqul huwa allah ahad ngir la nek ci ñaari sar yoy ci wetal yalla wër nga neegu bi yalla so noppé nga jang ñaari sar ginaaw fatiha bi nga xamné moy saru tawhid nga jang yenen ñaari sar yo xamné lepp da fay woné wetal borom bi subhanahu wa ta'ala ak wedd lepp luddul yalla subhanahu wa ta'ala benen taxawaye ngi amna ku ñi wax abdullah ibn ubay koku mo nekkon njitul nafiqi ci medina ngir ngeen xam yermande yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku jite no wara mel
Abdullah ibn Ubay mi lata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem Madina dafa bëggoon wa Madina def ko bur waye su jant fenke bidiw yi dotuñu lerati mom sax nak du bidiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bimne ciep Madina bu don dafa am ñu ñi tuddé ay star amatul kenn ko xamné star nga bisu kéro kudur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yalla moko ko defal wa rafa'na laka dhikrak du nek fenn kenn diko jitu kenn diko fété kaw wa madina wa ansar ak wa dekk ba danaka ñepp dugg ci diina yalla ji kan mo nek sen njit rasulullah sallallahu alayhi wa sallam abdullah ibn ubay bari na yum def xex na julit ñi trahir na len war na len dem nañ guerre mu fexé ba danaka ciéru armée bi yépp mu dello ci len tok lo len dem na sax banan la irja'na ila al madina la yukhrijanna al a'azz minha al azal lolu ci mom la jëm koku dafa xey genn aduna domam bokon ci jambar al islam yi bi abdullah ibn ubay genné aduna dom ji ñew ne ko ah sama bay genn na aduna mu dem mom rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekk ko julle ci ngay xamé ne diiné amul masla sa yoy masla ci sa diiné rek yaangi koy sank yonnati bi alayhi salatu wassalam ci lewet ga ak yeureum yermande ga mu dem jitu taxaw ci kanam bekk ko julle Omar daadi ñew taxaw ci kanamam digantem ak neew bi muneko ya rasulullah ki mo ne won la irja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal mo ne won yow yaay ku torox ki mom moy ku tedd ki te dana la genné madina ki mo takale digante sahaba yi ki mo indi fitna ci bir julit ñi yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yalla daf ma tan lo yalla mo ne nafiqi day in tastaghfir lahum 70 marra lan yaghfir Allahu lahum yalla du len djegal bo len djegalu lo won 70 fois yenenbi alayhi salatu wassalam ne suma xamone ne suma ko djegalu lo yalla lu upp jurom ñaar fuk yon yima yalla limitel kon dina ko def ngir yalla djegal ko waye Omar teunku ci dogalu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam lu xew nañu tok ab dir alquran wacc borom bi subhanahu wa ta'ala wax ci suratu at-tawba verset 84 mune wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun yalla ne yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku fatoti ci nafiqi bul taxaw mukk ci bamelam bul ko julle mukk ñom ñi ay nit lañ ñu wedd yalla nek ay kacior bu ko defati kon alquran dafa ñew andak umar ibn al-khattab ki ñi wax Sa'id ibn Jubair nena biñ ko laaje aya bi in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir ñuneko aya bi lan lay tekki lan lañ ci jublu mune wa salihul mu'minin lañ ci jublu moy Omar ibn al-Khattab moko julit ni shaytané su gisé Omar ibn al-Khattab day daw dafa am netali bu xawa relu te daw yaram te woné magay Omar ibn al-Khattab ben bi soxna yi daño dikkel yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ay soxna ci wa quraysh diko laaj mu len di tontu waye ñuy laaj ba ciow li tambalé bari soxna yi ci seen aada fuñu bari rek
seni kaddu day jog Omar deg len dadi feug bimu feugé rek dadi nuyo ñu yegne Omar ibn al-Khattab la ñu gawantu dadi defaru dadi daw laq ci ginaaw kan lañu nekkon di waxal ak mom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba seni kaddu sax di jog ku nek di laaj li nga bëgg laaj Omar tell ñom ñep ñu daldi daw yonnatibi alayhi salatu wassalam daldi re Omar ne ko waaw ya rasulullah lan ngay re mune jigeenu quraysi day ñoo fi nekkon beuril sax sen ciow di laaj waye biñu la déggé dañoo daw laqku Omar ne waye ñi dal ñoo bañ sen bop rek ñi man lañu gëna ragal ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci jigen ñi ko tontu fu sori ne ko waaw ya rasulullah Omar mi mo la gëna tar mo la gëna tang Omar bëgg tontu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ya Omar defal ndank yow Omar xana xamulo yow Omar yoon bo rombu shaytané da fay jaar benen yoon da koy teggi du fa jaarati kon ku sheytane di daw asama ak ñeneen dañ lay ragal lolu moy deggu gi mu deggu ak ñak gi mu ñak ci xaan motax Omar ibn al-Khattab da ngay dem banan lutax mu gëna siiw ci sahaba yi lutax mom lañ gëna xam lutax mo gëna fess ndax mom dundam lepp da fay wone ndamul l'islam gis nga ki nek ci faiblesse ñukoy nogatu toujours xelam fan lay jëm ci doole fan la koy jëlé doole jëm amone dembu ak ëlëk ban doole la nara amat yalla na yalla fay Omar ibn al-Khattab mbokk jëlit ñi Omar mi ci mandu tém mom misal la ci képp ku ñuy jox misal ci mandu té ak ci njub ak ci gestion bu bax xel yeb da fay dem ci Omar ibn al-Khattab lolo tax état islamique ni islam wara téré ak islam ni muy teunkey won aduna bi ci ben baat ci ben njit lolo tax Omar ibn al-Khattab mënon ko taxawé motax ci dundam ba ci afrique l'islam duggu sina fi té lolo jamono ju tél la won jamono ji nga xamne ñi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangal ñu ngi fi dess bal bimu genné aduna ak bi Omar di duggu ci duggal afrique ci l'islam ak yeneeni rew yi gëna mag ci kaw suuf bu don tay la dañ nan l'islam dafa duggu dominer coloniser bal di doxal mbollem rew yi gëna mag ci aduna lolu ci jamono Omar ibn al-Khattab la amé won motax mbokk julit ñi so gisé am ñuy ngagne Omar ibn al-Khattab lu raw li ñuy ngagne ñeneen am na ñu xam ci aduna bi ci rew mi sax ci dekk bi ñu nek ño xam ne ku tudon sen tour ñepp xam leen te sen pass pass li ñu fas ci sen bir xol moy di saga Abou Bakr ak Omar ak Aisha radiyallahu anha xeyna suñu démé ba jéxal khutba yi wax ci dundu sahaba yi dana yomb lol ñu leral ñoñu senu cey cey ak senu doy war ak senu bañ diine motax ki kuko bañ lan nga bëgg ci l'islam motax li yaghidhu bihimul kuffar biko imam malik di tektalo ci weddu kep ko xamne da nga bañ sahaba yi ne yow bokkato ci julit ñi mbokk julit ñi Omar ibn al-Khattab yalla defal nako ay karama karama nak yalla da koy defal nit ñu bax ni diko jaarale ci seeni jëf di len teggil ay khat yo xamne dañu nekkon ci jaxle lool karama nak dafa nurok njabar gis nga Musa biko yalla joxe karama Fir'aun lan la jamar lowo ak karama gogo njabar mota ñaari dañu nuro
karama moy lan moy jaamu bi yalla nek ci khat khat gis nga kiko yalla di defal day nek ci khat khat amana sax duko yek mën na jall sax te duko xam te kuko newon defat ko xelam khalatul di ci delouat nañu xol netali bi Omar ibn al-Khattab dafa nek di khutba ben bis fek bobu mu ngi yebalon ku ñi wax sariya ci ben xare noni nar leena dominer sonal len lol waye Omar ibn al-Khattab ni mu nekké di khutba yalla won ko image bobu mu xamné julit ñi buñu démé tafuji ci montagne ba dinañu am position bu baax ngir mëna jamar lok noni not len waye buñ ko deful danañ len jéxal Omar yuxu famun tollu na sariyatal jabal ya sariyatal jabal diko wax ñet yoon yuxu ci kaw sahaba yi di xolante nan waaw lu xew wax ji mom bokul ci limu waraw ndax ñom xamuñu lan lay wax yow sariya demal ci montagne ba yow sariya demal ci montagne ñom ñi tok xamuñu lu xew ali nan bayileen Omar limuy wax ni dana ko leral bayileen rek dal leen bim pare ci jullem ali nako waw yow Omar ibn al-Khattab ya amir al-mu'minin la nga don wax ci sa bir khutba mom luko waral muneko lan la wax muneko da nga don wax ya sariyatal jabal ya sariyatal jabal diko wax ñetti yoon munema lolu fan la ko waxe Omar ibn al-Khattab ne lolu fan la ko waxe muneko wax nga ko kay ba ci yag xelam dem ci la ko yalla wonon mu netali ko netali bi ndaw ya bañu ñewé ci lañ ne ñun de dégg nañ ko yuxu naan ya sariyatal jabal ñun ñep ñu daw dem ci montagne ma ndax kaddu gi lool lay tekki te bobo noni not nañ ñu waye bañ fa fété rek ci lañu am position bu baax ba not noni ba am ba indi ngañay loolu lan lañ ci jàngé moy Omar mi def karama bi def nako sax te yeguko sahaba yi liñu def ci ay karama ken xamul num tollu yu neew lañ ci netali ñom sax duñu bëgg ko ko xam loolu moy karama moy li nga xamne nit ki def ko def te tayuko sax te kuko neewon tay defaat ko dootu ko mëna def ndax Omar mi def li ñu paré ne ko la nga doon wax mu ne fan la ko waxé loolu motax nit ki duko ndamo motax kenn ci borom xam xam ne bo gisé ko xamne da fay def ay kéman bay ferankolay ci kaw jawu ji néna koku bum la jaaxal xolal nan la mel ak téré yalla bi ak sunna yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam mbokk julit ni Omar ibn al-Khattab nam ku tar la won ku deugar ci diina yalla ji daawu ci masla waye Abou Bakr as-Siddiq bi muy genn aduna dafa denkaane ne suma faato denk na len Omar ibn al-Khattab Abou Bakr as-Siddiq am ku ne ko yow Omar ak nimu tare ci julit ni bobo yaangi dundu yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dundu te du suñu njit waw so len deme ba genn aduna amatul kuko nan waw wala deet mo fi njit ak nimu tare loy wax yalla bu ëllëgé bo deme yow Abou Bakr as-Siddiq Abou Bakr ne dina ne yalla sama ginaaw bayiwu ma fa ku gën Omar ibn al-Khattab te mom la jital ci sen bir Omar biñ ko falé ba ci ëlëk ci ci ñaarelu khutba mu khutba mu ne degg na am na ñu naan dama tar mu ne na ngeen yegg ne nekkon na ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak sama tartar gogo ma nekk jaasem buñu bocc mom mu nekk ku lewet lol nekk ku bari yermande ma nekk ci wetam sa yu dara taxawé ma bocc sama jaasi suma ne tegal ma tek suma ne dagal ma dag neena mu joge fi wutal fi khalifam muy Abou Bakr as-Siddiq neena ma melak mom nonu mu nekk ku lewet nekk ku bari yermande mom Abou Bakr waye ma nek ci wetam nek jaasem juñu bocc suné dagal ma dag suné dalal ma dal neena yonent bi gëreem ma Abou Bakr gëreem ma mune na ngeen yegg na nak yeen julit ñi
sama tartar gogu tay la raw nit ñi tambale tit mu ne waye ci togn kat yi mu ne waye na ngeen yegg ne ko xamne dañ la togn ma upp ci yow sax yermande motax lolu la doxal kon ndekete njit waro am rek ñulay neexal ak dila wax jamalal nangam ba nit ñi jaar sa kaw jall waye war nga di deglu walu wu nek war nga di deglu ñilay jubanti war nga di deglu ñilewet waye war nga di deglu ñi tang ndax ci nonu ngay mëna bolé ñaari xalaat nga jël la ca gëna jup légui nak bur yi liñu bëgg moy ki lewet ci sen wet té koku lu gëna bari mo leen di lor Abu Bakar nak musul mel nonu ndax xam ngeen ne ku degeeron la waye ku amone xam xam la waye téréwul ku lewetone la nga xol Umar ibn al-Khattab mu ñew ci benen sens bi mu ne lolu yalla moko def comme hikma ñu sekk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci ñaari melokan yoyu kon kuy wut nguur wala nga jité wutal ay andando yu melni Abu Bakar ak yu melni Umar ibn al-Khattab bako julit ni Umar ibn al-Khattab bokku na ci ay netali yu ñi netali di jëme ci mom domam ben bis dafa Umar da don dox ci marché bi rek gis ay gilem yu sour lol mu ne waw gilem yi kan moko mom ñu ne ko Abdullah moko mom sa dom mu wa Abdullah ne ko waw gilem yi no def ba am ko mu ne ko ah ni nit ñi di def rek dama am sama capital di liggey di jënd di jaay di sammu ak di yar ay jur bama am li ma am mu ne ko bakhin yabna amiril mu'minin lolu buñ ko don wax tay dañu nan cey sa cieur ya am cieur ndax yow yaay doomu amirul mu'minin mu ne yow da ngay yobbu fañi samme say gat ak say gilem suko nit ñi gisee ne ah doomu amirul mu'minin nga ni gilem yi moko mom na ngeen ko sam bu baax say gilem di benefice wu ci lo xamne gilemu ñeneen ñi seen yi wajur nekkul ay kilifa duñ ko am neena nonu motax say gilem yi gëna sour gilem yi ci dekk bi neena lool nak du am jaayal gilem yépp la nga ci defoon namu tollu ci xaaliss jël ko nga xooli leneen lo def la ca dess muy bénéfice dello ko ci alalu julit ñi baytu malil muslimin def dello ko trésor ki moy Umar ibn al-Khattab tay nak ku sa kilifa wala sa mbokk bu la jégué nek ci nguur yaangi bekk di contane nan légui kay branlo légui amna luma soxla amna ci kumay dem ku am xaritu sax ku egg ci yenn grade yi yaangi commencé yëkëti sa mbag ngir yegg ne bo nekké ci jafé jafé ki dina la mëna jaarale ci raccourci yi bokku julit ñi li du won moy njangalay sahaba yi Umar ibn al-Khattab ni la jëflanté ak domam ben bis atana digënté ab julit ak ab yahudi ñoy ñi gëna nono ak julit ñi ñoñu yalla néna sax yahudi ak nasrani sax néna duñu mësa bëgg julit ñi bëgg ne ci kaw waye bëgg deug duñ ko mësa def walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum dañu nek ci rew mo xamne nak bu yagge al-quran dañ koy tak ak diko nan ak diko wacce rek waye ken dootu ko firi boko firé ñu duggal la ci kasso bi lu doy war la jamono ji wote nak jamono Umar ibn al-Khattab waye l'islam ak lu mëna xew day teggu ci njub yow mi nek julit ak ki nekul julit buy atté du xol ki julit la wala ki du julit day tek attem ci deug Umar ibn al-Khattab atté digënté yahoud bobu ak benen julit mu jox deug yahoud bi ne ko maangi giñ ci yalla ne yow mi atté nga deug mu taggo Umar ibn al-Khattab daldi koy baccal yatam bi ne ko bayil tagaté téré ko bokku julit ni
benen netale ngi ni Amr ibn al-As dafa nekkon ab gouverneur Omar ibn al-Khattab moko falon mu nek gouverneuram waye amna kenn ci doomu Omar ibn al-Khattab yi Omar ibn al-As kenn ci doomu Omar ibn al-Khattab yi nan sangara bokku julen ni sabay du tiagne daraja bu mu yegg rek yow yegg nga fa ñu xolé la ko mu jeex dedet ñepp ñoo bokk yam ci diine yalla ji kenn du yobale kenn ci bakkar waye kenn du yobale kenn ci tiyaba ñu daldi koy tek yaru yoon ci ki nan sangara waye mom nan la ko def dako duggal fu ci abrok fo xamne du ci mbolo dal di koy bacci baccal dal di koy bayyi mu dem koku doomu Omar ibn al-Khattab mi nga xamne moko fal mom muy gouverneur Omar dem ba deg lolu bind ko lettre ne ko na nga yegne amna ci wa badar ño xamne ñu ngi fi dess tay ño xamne dama la gënal fal la nga nek gouverneur ñom ma bayyi len fi faluma len te gis na ne dag ma ñeme bay xëtt samay ndigal ak samay jangale ndax koku limu nek sama dom motax nga tek ko yetu yoon ci secret ken lu ken yegul mune man de gisuma ne dina def dara ludul ne dama lay folli mune ko indil mako ñu indil ko dom Omar ibn al-Khattab joju mu dadi koy door ay yetti yoon ci kanamu ñep fofu nak la wax jeyam amna ñuy netali na Omar dafa door dom ji ba dom ji faatu ci saasi lolu nekkul lu wer lolu nekkul lu wer waye Omar door nako waji dundat lamuy dundu balu soob yalla yalla na len yalla jéggal ñom ñep fofu tamit lañ fay jàngé moy su atté ñëwé même bu nekké domu njit li domu kilifa gu maggé dañ ko wara tek ci yoon té kilifa gu maggi ci bopam mom mo wara joxe exemple bu mel nonu yalla nañu yalla tek ci djub allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a arina albatila batilan wala amma ba'd bokk julit ni Omar ibn al-Khattab dunduna bekor ci njitam nga xamne jamono joju mo nek khalifa nek njitul julit ni waye soy dundu ci rew mo xamne daño new doole da ngay dundu li tolok ñom sen dundin ndax dañ la jital waye gënu lolen donte jamono Omar ibn al-Khattab ci dundam bi Abu Bakar genné aduna amul ku dess ci kaw suuf ku ko gën tere tarikh yi dañuy netali lañuy netali ci Omar ibn al-Khattab ñune Omar ibn al-Khattab xew xew bobu muy amul ramada muy at momu nga xamne bekor dafa am ba nit ñi sax luñu lek da len di te juri lof ba bo rendé ab gatt do ci fekk gëress juri amuñu luñu lek nit ñi di dundu xif xif gu tar Omar ibn al-Khattab aw nitam dañoo yakamti won bekor bobu jeex du ngir sax ñoom waye ngir bakkano Omar ibn al-Khattab muccu Omar ibn al-Khattab dafa nekkon nit ku wex waye dafa muccu ñuul kuk ndax xif ak lek gu naqari mune ma ngi giñ ci yalla ne duma lek lu neex ludul ne dama yegg ne wa dekk bi ñima yilef delu wat nañ di lek lu neex ki moy Omar ibn al-Khattab te bobu lu ko neexon mu lek waye daf ne nit ñi li ñi dund lolu lay dund bal da daan genn di dem ci kër yi di xaar ba guddi di xol fu ay xalé di joy wala ay nit yu ñak mëna nelaw ngir xif mu fexé ba togal leen jox leen ñu lek togal leen ci loxoy bopam mom mi njitu julit ñi jité aduna yépp bokku julit ñi benn bis
Umar ibn al-Khattab dafa taxaw ci bir mbolo ñu dégg biram bi di joy lan lay joy ndax xif bako jele ni ki moy khalifa rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Umar dadi tiye biram ne mangi ginci yalla ne duma la fessel ludul ne nit ñi dañu lek nit ñi dañu sur ki moy ki yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ya waye nak nit lumu bax bax ak lumu mag mag faawu bis dana ñew nga genn aduna ndax su fekkon dina am kenn kuy dess ci aduna dana nek rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tay akanyo soxla won Umar ibn al-Khattab di dundu buñu tan lo won ben julit bu ngeum yalla degg ci mom dana nango joxe bakanam ngir Umar ibn al-Khattab di continuer di dundu ndax dundam ni la amé solo ci l'islam waye xeyna genn aduna netali gennuk adunam nak netali bu jafé la waye netali bu guddul la waye ay njangat yu bari mu ngi ci bir té xeyna du xat ci li dess ci khutba bi yalla nañu yalla tek ci yoonu sahaba yi yalla nañu yalla boole ci ñi nga xamne dañuy deggal li borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim allahumma farrij hammal mahmumin ونفس كرب المكروبين وقد الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين